sénégalaise caat tuut du mel ni jiit tey jéem a bàkk njaag tëgg jéem a fecc njuug li nu béy ba gar di jaag ku ko yàq jar ne tuug am caata yàgg fuuyi mën a xeet ko mën sa baay gisa góo fi tool yu booy bëgg a wax lu tax mu ñaay ilimaani tànn béer dafa mel ni bukki njuur sonko di ak ñaloor lu mu sàmm dootu ruur artiste buy xalaat xeet boo li naw palaat kuy wax lu jur malaat ngir njombe moo di caat caat daa nga jóg di xeex ñala ger nga toog ne faax aka noos ba nguur ga jeex say jaasi paaka maax del xëy di wax lu ñaaw nun ràññi nan sa fiiw say njombe xas na siiw doo wax ba réew mi saaw del xëy di wax safaan géej gën di mbambulaan boya boo nga foori xiin tëgg way du tax nga daan Pastef di ak saxaar joomaay di maire chauffeur Sonko di chef de gare muy daw ci njub ba teer gaaw teel a jël place yéeg daa di ñaani paas moo gën nga toog di kaas ba mu dem nga ñàkk sens foog naa ne dañ la buux gàncax nga mel ni poox ku la béy sa mbir ya jeex booy ñaxtu naa la ñaax du nu réere kuy bandaan tëgg fecc mbay mbayaan rabtaasu taaxuraan du nu tee di njar di naan kuy njaw di njaw ba béer xëy wecci lem di góor xànjar du mel ne or suul mbaax du tax mu réer kàccoor ya jóg di sóob di sikkal ko jóg ñu xeeb gisuloo ca kenn joob nañu jàngi rabb cuub société civile presse parti transhumance artiste mbër du baas Pastef du seeni maas am caat na xam ne taaw moo wutu baay du teew kum jaar nga teggi féew yaa ñàkk jom te réew am njiit yu jub te wóor yuy wax di jëf lu leer moo tax ma jaaju buur tëgg way di kañ di joor Pastef danaa ko aar di ko sàmm duñ ko ruur ngay mel ne ak ñëloor ub làmb jël kubéer ab bay jagal du xool golo boy di yàqi tool bañ réew mi des ci ndóol day xeex ba dem final so di 21 août 2025 Mbàkke Bawal Ahmadou Diongue Baye Jagal bal leen ma ak jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati